sëriñ bi dafa wax ne najaaxumul baaxi min an niiraani dunya wa oxra wa min al xusraani. sëriñ Tuubaa nee na képp ku aju ci moom suñ borom musal na la ci sawaraw àdduna musal na la ci sawaraw àllaaxira. kon taalibu sëriñ Tuubaa du dugg sawara ni mu koy leerale nag sawaraw àddina nee na jubluwu ci sawara wi di lakke maanaam mi ngi mel na li yonent bi wax ne iyaakumul xasad innal xasana yakuluuna xasanaati kama takulu naarul xatab wa xaalal wasni. maanaam bañante ak soxorante taalibe sëriñ Tuubaa loolu warta nekk ci moom sawara woowu la sëñ bi tuddee sawaraw àddina. sawaraw àllaaxira nag mooy wu ñëpp xam sëriñ Tuubaa nee na ab taalibeem du ci dugg. sëriñ Tuubaa wal ba di ko wax ne xaraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaye waliyat tilaawa. nee na képp ku suñ borom namul nga texe de man ahmadu du la booleeg man ngay ànd ak man. sëriñ Tuubaa wal ba di ko wax ne wajaha rabbiya lahum bilantiha baxdal mamaati kulla xayrin yustaha. nee na sama bépp taalibe bu aju ci moom bis boo faatoo suñ la dugalee ci biir bàmmeel ba keroog koy dem aljana doo gis loo ragal. kon taalibe yépp aljana lañ jëm loolu sëriñ bi leeral na ko. mu wëlbati ko wax ne li kulli man bi yettaxal laxat najaa min kadare dunya wa fi yawmin najaa. sëriñ Tuubaa nee na képp ku aju ci man mucc nga ci nax-naxi àdduna mucc nga ci nax-naxi àllaaxira. sëriñ Tuubaa nee na taxabbusin taxallusin bi ye yesuul bi jaahi man ilayhi wujihan nuzul. nee na képp ku aju ci man suñ boroom musal na la ci nee na képp ku aju ci man mucc nga ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na xale akrama rabbi kulla man taxallaxaa biya wa kulliya bi am nit at laxaa. nee na mbaa yàlla gi ma suñ borom mayaale na ko taalibe yi ci lu amut benn kóoluteef moom Cheikhul Khadim. mu wëlbati ko wax ne mbooleem taalibe yépp buñ faatoondoo ñu rawandoo leen ci benn saa ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel képp kuñ ak sa biir bàmmeel fekk ma fa ma toog man Cheikhul Khadim te du caagante ne damay njëkkante ak ñoom. wasalaamu